benn bés moom Iblis mu gis Moussa di dem tuuri Sinin di wax a jeg yàlla. Moussa la yàlla gën a tudd ci alquran tudd na Moussa ci alquran téeméeri yoon ak fanweer ak juróom-benn lii bëri na de te Muhammad ñeenti yoon lañ ko tudd. Jibril wàcce na ci kaw Moussa ñeent téeméeri yoon bu dul Muhammad kenn gisul Jibril gis bi ko Moussa gis. Iblis ñoo dajak moom ne ko foo jëm ni ci naaj bu tàng bi mu ne ko yàlla moom ma woo maa ngi jëm Sinaay. mu ne ko man nag li ma jaaxal mu ne ko lu la jaaxal mu ne man ba ma amee ak yàlla problème ba léegi kenn jéemul dox suñu diggante. dëggal Iblis mel ni nit ak sa morom xam nga lii mooy fuuy ah mu ne ko man ba ma amee ak yàlla problème ba léegi kenn jéemul dox njekk sama diggante ak yàlla man xam nga lii lan la. Iblis moo bon fastakbara wa kaana min al kaafiriin rëyul de dafay rëylu fastakbara. Moussa ne ko loo bëgg na mu ne damaa bëgg nga dox njëkk sama diggante ak yàlla mu ne ko baax na. Moussa ñëw gisante ak yàlla ne ko nag yàlla de yaay aalimu xaybi wa shahaada sa jàmboo ñu tuddee Iblis yàlla ne ko bon mu ne moom de moom ma yónni mu ne ko dégg naa ko mu ne ko dégg naa ko mu ne waaye may ma jottali rek mu ne ko waxal mu ne nee na ba mu amee jafeñ ak yow ba léegi kenn ci waxu ci ma bëgg ci mu ne ko ne yaa ci bëgg a wax mu ne ko boo moom ayee de mu ne ko nee ko man fii ma nekk ordre lay doxee ndigal la nguurab yàlla doxee defal nga def bàyyil nga bàyyi. mu ne dama ko doon na sujjutal aadama mu bañ ma daal di ko génne aadama mi ngi tëdd Makka bàmmale mi ne dem sujjutal ko bu ko sujjutalee rek man mbir mi jeex na. ba Moussa ñib see Iblis daal di ñëw Iblis patt la benn bët moo lay gisee Ismaïla moo ko tojoon mooy ca Tabaski ba yéen a ngi koy fàttali benn dàll tam lay sol moo tax doxee benn dàll lislaam tere ko dafa wogos benn tubéyam tamit ba mu ñëw ba fii comme ni gaamaan yi di def tubéyam tamit dafay rot ci ginnaaw mooy check down yi ngeen di def léegi astaghfirullah du xam ngeen check down baaxul Iblis loolu lay def. aywa mu ñëw ne ko Moussa sama mbir ma ne nu mel mu ne yàlla de nee na moom nguuram bi ndigal lay doxee defal nga def bàyyil nga bàyyi dafa la digaloon nga sujjutal aadama nga bañ ko mu génne la état major bi mu ne ko ba léegi aadama mi ngi ne la tëdd Màkka boo ko sujjutalee rek mu jéggal la. mu ne lam asjud lahu wa hayy fa kayfa asjud lahu wa mayyit man sujjutal la ma aadama ba muy dund di lekk di naan di nokk mu dem ba nëb ci biir bàmmeel mu ko sujjutal xanaa man damaa dof tant pis yow yàlla.